xam naa kàddu yi sant rek la ak kàddu yi ngërëm di ko njëkke ci sëriñ Ahmadou Mbacké ak kàddu yi ñaan waxtaan wi rafet na mel ne nañ ko bëgg woon nañ ko sàkk woon am nañ ci lu kawe suñu njort kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla sàmm ko yàlla aar ko te yàlla beral baril ay kemam ci yoon wi di ñaan yàlla na ko cat seexlu wax dëgg yàlla am nañ xol bu sedd guy ci waxtaan wi waaye noonu tamit la ñuy sante sëñ Moustapha Badiane moom itam mi fi jóge moom itam dañuy wax ci sëñ Amadou rek la ñuy wax dëgg yàlla borom xam ngeen yu bari xam-xam macha allah ba noppi woyof te sëñ Tuubaa rek ñor leen kon ñu ngi leen koy seedeel waaye keppaangu salaatu ala nabi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm lii su amee seen taxawaay la man du ma ci dara sëñ bi ma daa baax rek waaye du ma ci dara lépp yéena kon yàlla taxawu leen yàlla sàmm leen yàlla aar leen waaye jàngkat yi tamit fàttewuñu leen ñi fi jàng ñëpp tàmbalee ko ci sëñ Ibrahima Lo ak ñi fi jàng xidma bi ak ñi fi jàng yeneen xasida yi ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant waaye ñu ngi beral nag mention spéciale Sëriñ Abdou Samad moom suñu sooy bu moom mi nga xamee ne moo ubbi jataay bi ci suba jàng fi xidma nii ma doon wax ak yow yebal na ak njabootam ñetti leeram ñoom itam ñu ñëw fekk si tëj ci jataay bi kon mention spéciale lañ koy beral di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa kon daal képp ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo biir ak biti képp ku fi teew mboolem saafara soo fi indi yàlla na ko sun borom setal wecc sa yaram aajo joo fi indi yàlla na ko sun borom faj te yàlla bu jotaay bi doon suñu mujj kon birima ñoo ngi sant mboolem yépp di sant bokk yi di sant dëkkandoo yi di sant ñëpp rek sunu xol sedd bi guy li ñu fi dajale woon nag te mooy salaatu ala nabi dafay lu màgg lu rëy boo xoolee aaye bi ko suñu borom bi diglee jàngat ko def ci tadabbur dangay xam ne suñu borom bi xam ngeen ne inna arfu tawkiid la mu indi baatub allah tur yàlla yëpp bari nañ waaye lu tax mu tànn tur allah allah mooy turu jaam mboolem sifaat yi mboolem yi mat yëpp tur woowu la jëfandikoo soo ko indi wa malaayikatuhu indi yusalluuna di fi'lul mudaari nga xam ne dafay tegtale lu sax lu bees luy deppatewu Muhammad a ngi fi Mustafa ngi fi yeneen tur yonent bi ngi fi waaye mu tànn ala nabi ndax an nabi la tànn kon ci azal ba dara doonugul dara yàlla mi ngi doon julli ci yonent bi ndax nu mu wutuhu xadal baraaya xadil jalat kon mbubbam gi lu njëkk mi def gi feeñ na booba yonent bi suñu borom mi ngi doon julli ci moom moo tax mu tànn ala nabi kon yàlla daf ñoo xibaar ne moom ak ay malaakaam waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nag soog ñoo xam ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lu neex la xam nga sa kilifa bu la lay sant dara ne la di ma lay sant man ak samay malaaka ñu koy def soog la ne kon def leen nangam loolu waxee lu neex la waaye nga xoolaat aaye bi waaw amono gi waaw nga xoolaat alquran yaa ayyuha alladina amanu am na ci juróom-ñetti yoon ak juróom-ñeent 89 fois la ñëw ci alquran yëpp yi ñëw yëpp bopp aaya la yi ñëw yëpp bopp saar la ba mu des bii rek moo ci nekk ci diggu aaya inna allaha wa malaayikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu moo ci nekk ci diggu saar yi ci des yëpp njalbeenu aaya la wala bopp saar loolu kon day wane jagleem gi mu am waaye xoola inna allaha benn baat la wa malaayikatuhu ñaari baat la yusalluuna ñetti baat ala ñeenti baat nabi juróomi baat la yaa ayyuha benn baat la alladina ñaari baat la
amano muy ñett salloo di ñeent alayhi di juróom waaye xoolal aaya bi allah moo ci jiitu sallu alayhi damir jooju day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kuy julli ci yonent bi yaa ngi ci diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu soog ne wa sallimoo taslima loolu nag xam nga lu ko indi dafa wax ne man yàlla maag samay malaaka ñi ngi julli ci yonent bi yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla julleel ci yonent bi waaye nag wane ne sëlmal gi ci moom nuyu gi moom itam ni julli gi amee ahamiya ni mu amee importance noonu la amee importance moo tax mu ne wa sallimoo na ngeen sëlmal ci moom tasliman ak sëlmal kon loolu day wane ne yàlla mi ngi digle lu ko ñor te nag mboolem jaamu yàlla yëpp ba jaamu yàlla yëpp jeex mennum salaatu an nabi moo ca nangu tawkiil xam nga julli yàllaa ñu ko sant waaye ah duñu jullil de koorit la ñu sant ba noppi nangu ñu tawkiil ko moo waral ñu naan allahuma salli ala sayyidina muhammad ndax moom yonent bi nam toll ci màggaayam ci darajaam yàlla rek moo mën a julli ci moom kon loolu tawféex la sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku bëgg a tàqalikoog ayi bi bakkanam na taqoog salaatu ala nabi ku taqoog salaatu ala nabi rek sa ayi bakkan yépp dem te it képp kuy sax ci salaatu ala nabi da nga dem diir bu gàtt baat boo xam ne ku la ko mësaan a wax nga summee ko bëgg a xeex ak moom nit wax la ko nga ree de jàll loolu mooy day tàqaleeg sa ayi bi bakkan waaye nag nee na ku bëgg nag tàqali ko sa ay bakkan not seytaane booleel jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon julli ci yonent bi mi ngi noonu maanaam baat bii ñuy wax xadimu rasul xadimul Mustafa ñu ngi koy wax ñëpp xam ko mais julli ci yonent bi daa bokk ci li waral Sëñ Tuubaa di xadimul Mustafa ca kubra wa baxdu fa innani lil jalaali abdun wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati kon tagg yonent bi ak julli ci yonent bi moo waral mu doon xadimul Mustafa loolu nag xam ngeen kon lu rëy la lu màgg la teyit nag moo tax mu indi salaatu sitta bi matti sitta taatihi batta maati saa yi xaaj am atam juróom benn weer yi tagg juróom benn weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ne li yemtidaahun bi salaati musija tagg yi may tagg yonent bi dama koy mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral xasiid ak jës bu di xasiid ak tagg nga gis julli ci yonent bi bari ca lool xasiid ak muxaddamaat julli ci tagg yonent bi tax koo jóg waaye julli ci yonent bi ràññee ko ca lool waaye mu ne tak usalli alayhi bi matin mu liye may itam damay julli ci yonent bi boole ko ay tagg moo waral nga gis bisri di xasiid ak julli ci yonent bi waaye fees dell ak tagg moo waral jaalibatu di xasiid ak julli ci yonent bi fees dell ak tagg moo waral nuur daari ni di xasiid ak julli ci yonent bi fees dell ak tagg kon sëñ Tuubaa li ko tax di sëñ Tuubaa mooy tagg yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy xadimu rasul tey nag xasiid ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral yoonu géej gi li muy màgg li muy am résultat te sëñu saaka nee na bu ton demam gii wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraano bu ton demam gii dara dañu jar sëñ Basiiru sama turandoo radiyallahu taala anhu moo wax ne sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne ko xasiid ak muxaddamatul xidma bii moo waral yoonu géej gi min ijaabatihi lahu ni'matun fi tay niqmatin waaye ndax xam ngeen ne yoonu géej gi xasiida gi ci njëkk xasiida gi sëñ bi njëkk a defar tàmbalee ko liggéey bi ginnaaw ba mu defee signature contrat ci jàkkee Daaru Xudus ja xasiida gi ci njëkk xasiida ak salaatu ala nabi la muy bidaayatul xidma fi salaati ala nabi rahma ndax sëñ bi mu gisee yonent bi ci jàkkay Daarul Xudus ba muharramu jay sasin sëñ bi laalu fi xalimaam ndax contrat bi am na waaye liggéey bi mënutoon a am yonent bi da ko tegoon ñaari condition Tuubaa gi yaa ne woon Tuubal mahrusa aar nga ko ba noppi lor du la ci fekk waaye sa nijaay sëñ bu soobee nitug yàlla la borom ijaabe la bëgg na la te bu natt bi ñaanoo bu natt bi tàmbalee bu ñaanee mu arrêté moo waral biñ koree sëñ bi génn dëkk bi dem sañc Mbàkke Baari danaay faral di wax ne nag ku sañc ab dëkk la ngay njëkk def
mooy wut ay musluwaay wut ay kaaraange ngir lor bañ la faa fekk waaw sëñ Tuubaa nag ci moom lañ gisee ku génn dëkk bu aaro ba noppi lor dana ca fekk dem sañc ab dëkk ngir di xaar ab natt loolu Cheikhul Khadim lañu ko mos a gisee moo waral ba mu nekkee foofu sawaal ja korite digg tabaski ja nijaayam sëñ bu soobee wàccub liggéey mu ñëw si fii Mbàkke jaale ko delluwaat nag bi mu xarami tam xaritu jay si sin 1313 duggee nag mu liggéey nag bidaayatul xidma fi salaati ala nabi rahma muy xaside gu njëkk ci xaside géej gi te it nag julli ci yonent bi rek moo ko tax a jóg muy xaside googu sëñ Tuubaa wax ne ñaan képp koy jàng yàlla may ko wilaaya boo dee xool ci sa aw sakur alxatuuf fépp foo romb yaa ngi gis sëñ bi di wax ne ma ngay julli ci yonent bi ba ca néegub Ndakaaru bii bi sëñ Tuubaa nee na ba ma fa duggee bi ma jullee ñaar rakka surtout Baqara Ali Imran la des ci guddi ga ci julli ci yonent bi laa ko jeexalee kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fi may jeexalee nag dafa am loo xam ne sama waajur wu góor moo ma ko nettali woon nee na dafa mës a gis Sëñ Abdu Lahat ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma gudd fan damaa bëgg a gudd fan waaw dana ko damaa bëgg a gudd fan Sëñ Abdu Lahat ne ko del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko damaa bëgg am wërsëg mu ne ko del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko damaa bëgg a mucc mu ne ko del julli ci yonent bi lu mu ko wax mu ne ko del julli ci yonent bi kon ñoo ngi doon ngànt di jéggalu di sant ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu amiin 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 yaa rabbal aalamiin amiin yoon wi nag li muy yaatu yaatu maamam borom Daaru Muxti moom laa gis sëñ Tuubaa ne ko isa ataaka kitaabe